le mot des ñu def sous révolution jëlé fi ño xamanté français ñu fi nekkal jëlé lël fi tek fi ko xamanté patriote la sénégal moko taxu juk té ñun ñu top nebo de gel ki ñun sénat ousmane songo dañu won patriotisme mo tax ñu top ko duñ ay dof man nak seni lay waxal waaw ñu yew de bu len tok sen galle yi di lek ciebu jeun di nan ataya 3 nor moy premier deuxième troisième lolou du aduna lolou du aduna ngone bu jede ngeen galso ji top newetat da ngeen ñew ñu xex dekk bi changer dekk bi dekk bi bu nexé ci ñeub lay baxé révolution dafa jot nak dekk yeb def nañ ko mali duñu gëna gori wa mali duñu gëna gori mali def nañ sur sen révolution dafa jot sun boss ñu def sur révolution libérer afrique afrique depuis 1960 depuis senghor ba Macky Sall france mo ñu note nota france mo ñu note buñu jige di nan dañuy fédé ay 4 avril 4 avril do amuñu musuñu am indépendance dama jot ñu def sur révolution am sur indépendance bob billahi wallahi Macky Sall ba doola la ba doola rek ba doolal baaxul santul yalla té dina ko fi jëlé yagul dara révolution day am ci tekk bi projet mais Karim Wade projet la jaar gaay dag yobu ko séras dag bob bi Khalifa Sall projet la dem ñu yobu ñu jott dag bob bi yobu ko séras ngeen bëgg sogo dem projet xana yeen da ngeen dof tekk bi mo bari ay nafaq journaliste yi buñu jigeen naan ay sogo no wuyju sogo wuyjuul yang ko baran dañu bofé ay droit jaay ko institut nan procès songo bu démé procès moy du bokkati 2024 wa sen tv puy na fekk la ku nekk jakarlo der ay sar lu fay ñoo ñeub état bi lañ nekkal dañuy ligéyal état bi ay na fekk la ñun wax ka deug buñu jégué na songo no wuyju songo warul wuyju su yoon parce que Adji Sarr amul ben preuve bu mu tek sur la table ngeen bëgg yow bu songo procès il faut nga tek bu jige na dëkk bi dafa am justice dëkk bi musul am justice injustice mo fi am ñaata at injustice ba doro mom difi dara sénégal dafa jot ba dole gis ci sen bop dëkk bi da am système bu ko ngank depuis 1960 ba légui ño ci tedd ño sen doomi ño ci tedd ba ñun banlieue ci ba ci ba doole ñuy raide agression amuñu insécurité dara dafa jot nak miri sage señ bi te songo mi inshallah 2024 mom lañ bëgg tek ci palais bi mu diriger te mom bu fi toge sa ñu trahir bu ñu trahiré révolution rek lañuy defat ba jour bi ñu am ko ku gën ci réew mi lool la rek jajeuf xex rek rag rek assalamualaikum senegal ziar nañ leen bu baax maay joge ba ngay mexe maay joge ba ngay sonko moko jaral wa ñun momu amuñu luñuy ragal amuñu luñuy tit Macky Sall lum su bañul bañ ñu ko ci lu ci Macky Sall bañul bañ ñu ko ci lum bëgg ñu fekk ko ci bu bëgge ñu taal dëkk bi ñu taal dëkk bi bu mu jeex ñepp bok ci yam ay du wésu bay déna tag ja lakana amuñu luñuy ragal ci Macky Sall amuñu luñuy soralé Macky Sall bu fekke bëgg na senegal na bay ciolé mu jeex ni ñepp nekk ci jamm ay jeune la dañoo liggéey senegal dafa metti senegal dafa metti bu metti gis nañ kuñu li kuñu mëna dimbali ñu koy sand bu baax ñun dé nañu ba paré xaar ban jour lañu ñu sul boba xamna né Ousmane Sonko dinañu xaar ñun ñu dem dé ba paré ñu dogaleen joga ko japp quoi ñun paré nañu lool rek la bëgg ñun amuñu luñu ragal ñuy xaar projet ñuy xaar Macky Sall mu japp ñu japp jour rek alal lañuy xaar Macky Sall ñun amuñu luñu ragal bu dé ji joxe bakkan ñun joxe na suñu bakkan paré nan na li jihad la bi sabilillah jihad la bi sabilillah na yenen debi dafa wax ni khubul watani minal imani neena bëgg sa rew bëgg na ci kam yalla ku ci dé nga xamni li ni jihad la fi sabilillah songu fay ñu dara xolam boole mi ni tol songu fay ñu jara jara nañu dé ñun bu la jël dé ñu dé ñu ngi jëwé ba nga ay mexé amuñu li ñuy ragal ko mandel aw bakkar lu muy wax songu 2024 inshallah 2024 dina arrivé dina dem 2024 inshallah lool lañu ñaan lool lañu ñaan yalla inshallah wa salam Macky Sall da wara xam nu nguram jeex na nguur yalla rek mënu jeex loolu wara xam quoi nguur yalla suñu borom rek mënu jeex nguram jeex na na abalé fi songo mo fi nek mu nekko mu nakari ko inshallah rabbi songo mo ron président en 2024 ken mënu ci dara loolu wara comprendre quoi adro logi dafa am limite mais Macky Sall moy kan do nga deux mandat mais doyna dama son ah bokku sa population nek xamné songo vraiment am lu ko yalla may quoi mbolo mo na ginaam lolo wara comprendre xam nga merci
wala bok maay en direct hein waaw assalam alaykum senegal assalam alaykum patriote yi ñu leen ziaré ñep waaw leen ziaré ñep waaw ziar ayo waaw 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 patriote yi ñu leen ziaré ñep waaw Sidna Ousmane Sonko mu salami mo tax ñu ñew fi hein jaral nañu lu ne nak waaw jaral nañu lu nek jaral nañu suñu bakkan yi lañ tek instant bi ñu suñu bakkan lañ tek ni Macky Sall bayal ñu suñu Ousmane Sonko mi bayal ñu suñu Ousmane Sonko mi wallahi da nga xamul luñu décidé suñu bakkan lañu tek Ousmane Sonko Macky Sall man mi di wax ak yow musuma wote Ousmane Sonko ñaar yon la wotel Macky Sall Macky Sall sama ñaar yu ma voté yow la ko voté dama bëgg nga bayal mu Ousmane Sonko sama bakkan la tek hein sama bakkan la tek wallahi so bayal Ousmane Sonko ñu sul bakkan la nga jox ay général Moussa Fall ñu lijeentu kenn xam la lañ lijeent rew mi nuñu avancer nuñu rew mi numu avancer ñun dañu bëgg suñu rew avancer sacc bi doyna ñun dañu sonnu suñu bakkan lañ ci tek dañuy wax rek xeyna nak comprendre du nek suñu xol bala nga comprendre nga laal Ousmane Sonko di nga xam ñun fuñu tagli war rabbul kaaba lay wax man musuma politique jaralon nga ma yow Macky Sall jaralon nga ma lu ne wa wallahi sam bakkan la tek Ousmane Sonko kon waxuma sama alal sam bakkan la tek lolu man sama xol dafa jeex ci yow bayil Ousmane Sonko lolu la amon lumay wax jaajeuf Voilà, Khalifa Diop, coordonnateur PASTEF commune Mewan. Mewan, mingi ci département Tiaouane, région de Thiès. Voilà, nous sommes en Andagwa, JPS, ni jeunesse patriotique. Bi. Mambati Khadim Bay. Voilà, nous sommes en sorry. Wow. Les pungir nous fait que si meeting bi nga xamanteni meeting bu spécial la parce que objectif bi principal moy défendre le projet té défendre le projet mom moy défendre Ousmane Sonko wow duñu nangu mukk li ko gis xamni yaakar la li ko gis xamni jeunesse Sénégal mi ngi fi kon duñu nangu mukk ko xamanteni exact Sénégal jox na la ñaari mandat nga exercer ko ba mat ngay yaq rêve jeunesse bi duñu ko def Macky Sall na xolaat limuy def na waxtaan ak ndegen nayam Sonko patrimoine national la peuple be ko bëgg jeunesse be ko bëgg mag ñe ko bëgg képp ku ko laal laal nga Sénégal laal nga xolu Sénégalais yi kon nak ñu koy avertir tay lañ koy jox dernier délai waaw niko ñun 2024 insha Allah paré rek té mënu ci dara mo ak ñum andal jaajeuf alwa fi mom señ bi tay seyna ousmane rek insha allah taala lepp lu fi war ci jam ak salam dañ koy def waye ñun ousmane sonko lañu gëm il est notre président insha allah 2024 amul kenn ku ñu xol ñu ngi ñaan yalla mi xamé dal la ko bëggone mu defal ñu muccal ñu ko bu nexé yalla lu mu bëgg dañ ko def fi dem lim fi wax na ñu def tay kenn du fi def ben du am ben département insha allah taala ñu ñaan ñi fi nek ñepp ngeen ñaan yalla def amul solo mu ñu ko na wol kenn so mom jamm la wote mom la ñuy def ak luma la xew ñu ngi leen di gëlem Ousmane Sonko mo fi nek fogi 2024 Sonko mo fi nek ki rek mo fi nek wa ki rek mo fi nek amul keneen yaakaaru Afrique il est venu pour parler pour la Afrique yépp insha allah